6 juillet xam nga moom war confirmé leen waruma fa la ko teg xam naa loolu ndax fi mu demoon ñu ko doon wax li ñu ko doon wax yëpp wallaahi al azim yegg si na ci man teguma lamb ci sëriñ lamb ci entraînement laa ko teg na dem fu ko neex ak fi mu yaakaar ma wan ko ni lamb liggéey la li ma capable ci digg géew non moom xalaatu ko def wax naa ko man maa ko dàq def njombe moom mën na bëre mais dama ko dàq def njombe ci digg géew góor ban dégâts la mës a def ci digg géew daa mës a dóor mu daanu daa mës a agressé mbër wala arbitre daa mës a ne bëre mu daw jaxase mbër dóor ko dal ci kawam wallaay maa ko ëpp doole moom ëpp yaram de mais maa ko ëpp doole naa la lamb yi mu doon bëre di sax toog di xalaat adversaire bi bii bokkul du ma toog sax di tëdd bay xalaat góor amul dara lu dul forcé ci bëre moom koo gis mu daan ko da koo forcé ba daan ko bëre ci ndox du bëre man maay mbër boo xam ne lu ma neex laay bëree góor la fi bëre nañ waxante dëgg rek te yàlla tax le 6 laa koy wane bëre ba tàqali ko mu xam ne ki mu jël ak ñi mu doon bëreel bokkul Touba Taïf Karo nekk fii ci Grand Yoff en face hôpital CTO Taïf Karo nag Jibi Bamba mooy gérant bi mbokk yi Touba Taïf Karo nag kenn dootu leen ko présenté ci biir réew mi lépp loo doon wër ci wàllu karo yu baax gaawal gaaw ñëw ci suñu biir place bi di Touba Taïf Karo nga mën fi fekk ay karo italien karo espagnol wala karo indien ngeen mën fi fekk ay karo poli 1,20 m pour seen ay salon wala salle de conférence ngeen mën fi fekk ay karo décoration yu amul fenn ay karo faïence pour seen ay cuisine wala seen toilette ay grès poli 60 ay plinthe wala ay baguette ba ci ay karo parquet lépp am na ci biir Taïf Karo ay karo espagnol 60 wala 40 marche escalier wala contre marche mbokk yi lépp loo soxla ci wàllu matériel sanitaire gaawal gaaw ñëw fii ci Taïf Karo li ci gën a neex mooy Taïf Karo defal client yi promo boo jëndee karo yooyu dem ci kër gi yépp fii ci Taïf Karo nee naa la matérielu sanitaire ñoo la koy offrir defal la ko cadeau muy siège anglaise lavabo ba ci lépp luy taaral salle de bain waa Taïf Karo dañ la koy may moo xam kër gi nekk niveau 1 niveau 2 wala niveau 3 Taïf Karo nag am nañ beneen place bu nekk fii ci Cambérène sama mbokk yi yéen ñi nekk ci diaspora bi am seeni sànca fii ci Sénégal bëgg a karole seen kër ba mu mucc ayib adresse bi fii dong la ci Touba Taïf Karo gaawal jël suñu numéro téléphone 77 745 76 88 wala 76 923 33 85 ak Touba Taïf Karo ñooy number 1 ci wàllu jaay karo. ngay la loo dam mbër nice ngay la boy réglé leen boy boy job dogi non ñi contact vitesse Kaylam
nga jàppoon. ah jàmbaar yaa ngi nii. boy réglé leen tuuti boy ay bagage fi nekk. Baba Jaxal Aliou Seye Junior ak Kirikou dañu organisé ñoom dong ñoo nekk ci réew mi dinañ ci taxaw di dimanche moo góor moo koy def Cheikh Defea Cheikh Defea allez wala ci ko bay waaw na tay yegg président ngeen def am benn braga ak ba seet ak ba boy bu dugg foofu. Comprendre